mbokki réew mi mbokki Sénégal fii kam jàmm tawfeex naka sunna bi ba mi ngi kuul alhamdulilah Imam Dramé li mu wax. wuyu nga gis nga ñi ngay menacé ñun bokkuñu ci yow wuyu bu mag nga parce que da ngaa mooy yàlla ci nga moo tax nanguwoo gis li yàlla dogal ci Sonko boo gëmoon qulillahumma malikal mulki tuutil mulka man tasha wa tanziul mulka mimman tasha wa tuizzu man tasha wa tuzillu man tasha bi yadikal xayri boo ko gëmoon di nga gëm ni nguur yàlla moo koy joxe mais booy ndaw yow bandi nga te dinañ la wan ni doo bandi ñi ngay tuumaal góor jigéen ñoo la gën fuuf seen dàll sax la gën dinañ la caw ak képp ku ànd ak yow barke Cheikhu Tidiane gis nga waxi reewande yooyu ñu nekkoon ay baa jaxate di wax waxi reewande day dakk billaahi day dakk loolu ñun jël nañ ci suñu responsabilité ñun dinañ def plainte collectif man dinaa ko porter yaa ngi dégg te kim tuumaal lii dina ko porter parce que kim tuumaal lii as gor la xam naa ko Njaga Sekk gor la jullit la taawam Ousmane Sonko la ko tudde booy ndaw ngay wër ci télé yi di fen taxawaalu sa dund gi yëpp ci njaaloo nga ko def man xam naa la Castor gi nga dëkkoon di fat xale yu jigéen yi njaaloo ci nga nekk ba alku toog di làqatu ci ginnaaw Tiwaawan ku fa bokk am na loo xam doo ko wax ñun xam nañ Tiwaawan googu man gënoo ma faa dëkk yaa ngi dégg ku bokk Tiwaawan am na loo xam doo ko wax Seydil Hadji Malick loolu wax Tiwaawan madinatul ilm la wan nuur waaw loolu Alaaji Mansour a ko wax mais leer gi dafa bari goo xam boo fa nekkee fawee sa jëmm ji moom lu mu doon def kër père la nga fa nekkee woon man xam naa ko sama Tiwaawan laa dëkkoon dëkk boo fa defee 10 ans xam nga ko yaa ngi dégg fat xale yu jigéen ñi di njaaloog ñoom loolu la doon def comme day wax ju bon rek non déglu ma ñun yonent bi ñu jàngal laa yuhibbu llahu l jahra bi suui min al qawli illa man zulima kooku alquran la yàlla nee na bu ñu leen tooñee wax ju ñaaw na ngeen ko delloo li may def ni sunna la de nit bu la waxee wax ju ñaaw da nga ko koy delloo soo ko mënta muñ man mënuma ko muñ dama ko koy delloo wa in aqabtum fa aqibu bi misli ma uqibtum alquran la wala in sabartum la huwa xayrun yaa ngi dégg man xasuma ko de lii may def nii mooy diine bandi bu mel ni booy ndaw nga xam ni dundam gi yëpp ci njaalo la ko def njaalokat bu mag la gel yi mu doon tëddee ñu ngi fii Castor man xam naa leen ñëw nañ ci man ma ni leen toog leen rek kooku kaawam dinañ ko régler yow ñun mën nañoo yor état nga ñuy xoqatal di fen parce que Marème Faye Sall ay robinet am tëj na dinañ la caw digg bëccëg ak ku ànd ak yow barke Cheikhu Tidiane maa la ko wax